maa ngi tudd Coumba Deme, nekk femme mariée, am naa benn doom bu jigéen, moom tamit dafay jàng, muy suivre ay études am ci école. May yëngu tamit ci wàllu danse, nekk ci groupe bo nga xamante ne ay personnes handicapées ak valide la, pour wane na tey jii suñu réew marginalisation ak discrimination dañ ko war a xeex. Leneen aussi ma ci yëngu muy infirmité motrice cérébrale, mooy xale yi nga xamante ne dañoo amee laago bi nga xamante dafay laal seen yuur yi, naxasal seen i parti yu koor. Ma leen defar éducation, di sensibiliser famille yi aussi, di leen delloo si pour ñu gën a am moral. Donc loolu dafa am solo parce que tey jii ñii ay doomu aadama lañ, ñu bokk ci réew mi doon ay xale. Donc kenn xamul ëllëg kan mooy yor réew, donc dañ leen a war a jàppale. Tey mag ñi nga xamante ne ñoo nekk tey ci situation yu baax yi, nekk ci bureau yeeg yooyu yëpp dañoo leen jàppale woon si seen i ndaw. Coumba, foo ko séntu rek weesu na foofa waaw, ndax gis nga géej waaye bari na ay association bari na lépp, waaye li mu yellu moom moo ëpp. Ku xamul yoon boo ñëwee Coumba dina la woon yow mi, ku am problème bu ne boo ñëwee ci Coumba dina la ko fajal. Fii balaa nga ko xam sax talaata jot ba nga ñëw fi, fekk dimbale ñëpp teew, fekk seen i doom sax talaata rek. Boo fi ñëwee ba fekk leen fi rek da ngay waaru ci yàlla, nga naan ndax Coumba moom moo supporte ñi wala déedéet. Kon Coumba jàmm li ñuy koy ñaanal daal mooy yal na ko yàlla defal jàmm daal, may ko lu ne gaañ, may ko lu yaatu suñu njort waaw. Coumba mii de bu amoon ñaaral beneen ci wetam rek, billahi Sénégal ñëppay kontaan ndax kenn dootu jaaxle. Jigéen dafa war a njëkk d' abord gëm sa bopp, te nga xam ne tamit da nga war a am taxawaay bu fort parce que jigéen yàlla moo ko njëkk may mandarga boobu. Tamit di nangoo jël ay initiative ngay tenté parce que dañ naa ne qu' une tente pas n'obtient rien. Donc dafay am solo nit ki di jéem parce que tey jii jigéen moo nekk li nga xamante ne mooy sukkali kër di sukkali monde. Donc dafa war a am taxawaay exemplaire bu muy wone gëm boppam. Donte handicapé laa, mais am na ay jigéen yu yor seen i tànk ñu ngi jëriñu si sama xam-xam, ci samay xalaat, donc ak si samay orientation di sigi seen bopp. Loolu daal nekk na li nga xamante ne ma ko doon dénkaat jigéen ñi ñu gën a farlu, gëm seen bopp, tente dem ba yàlla jàppale leen. Jaay Jo. Naam yaay. Kaay. Xale. Waaw. Dangaa xaw a jël temps tuuti di nii la koy da ngay teel a pare ñu ñëw. Naa bëgg na nga góorgóorlu. Taa ñu kontaan naa ndax noonu baax nga may may. Nii dama bëgg nga dagg péel comme ni nga ko daan daggee dégg. Waaw kay Jo, bonne chance demal. Jërëjëf.